ñu sante sunu borom julli ci sangu sangi ñaanal barke ak leer sunu yaakaati ëllëg ñu ngi leen di dénkaa ginnaaw bu ñu dénkee sunu bopp ñu farlu ci jaamu yàlla farlu ji topp yàlla mbokk yi xam ngeen ne sunu borom ku am yërmande ci jaam yi la ku am ñeewantu ci jaam yi la jamono yu ne dañuy may ay fursa yoo xam ne li nu rëccoon daan ko ci mën a dabaatal te daan ci mën a defar sunu ëllëg moo tax ñu jëm ci fukki fan yoo xam ne fukki fan yu am solo la ci ab jullit muy fukki fan yi ñu jëm bu weeru tabaski terew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne guddi gu ci ne moo laylatul xadar ñoo tolloo tàmbalee bu weeru feeñee ba bésu tabaski ga guddi gu ci ne boo ci taxawee la ca war ni nga daal taxawalee laylatul xadar da nga am daraja ji toll jëf lu baax defee ko ci fukki fan yi moo ko gënal faneen beneen nit yoo ko def ci la gën a bëgg ku def lu baax ci fukki fan yi ñu jëm ñu ne ko ndax jihaad sax jihaad kon def lu baax ci fukki fan yooyu moo gën mu ne même jihaad yi sax ci yor yàlla yor sab yor ngànnaay dim xeexal yàlla fonk fukki fan yi dundal ko moo ko ab doole foofu ndaare boo koo xam ne dafa génn jihaati yu alalam ak jëmmam dem ñu rey ko kooku képp moo tolloog ki màggal fukki fan yi ñu jëm kon na xam ngeen ne kon am na solo jihaad ni mu rëyee fonk fukki fan yi gën a moo ëpp doole kii jihaad des fa daal la tollool daraja Abi Hurayra wax na ne yàlla dafa wax ne ñu jaamu ko ci fukki fan yii moo ko gënal yeneen bis yu mën di doon ndax wooru kulli yawmin minha bi siyaami zanati boo ci wooree mel na ne war nga mu at waaye boo ci taxawalee guddi gi naafila jàng ci Alxuraan la ca war mel na nga taxawal nga laylatul xadar kon nag daan fonk fan yi di ñëw daan gën a góorgóorlu wax takkaat liggéey dolli jom ji ci dundal bëccëg bi ci ko man nga woor juróom-ñeenti fan yépp ko man ku ko mënul tam nag nga góorgóorlu ba am na ñaari fan yoo xam ne da ngeen dégg ci jumaa ji ñu koy yéene moom muy juróom-ñetti fan yi ak juróom-ñeenti fan yi lu waaye gàttañ lu gàttañ nag nga jéem a góor ñaar yooyu waaye ku ko mën nag fukki fan yépp nga def ko màggal ak nag di guddi gi itam nga xam ne guddi gi tàdd la nga bañ ko yemal guddi yi weesoon rek booy déggee sunu borom wax ci Alxuraan wal fajri wa layaalin asrin maa ngi gën ci fajar ak fukki fan yooyu mooy fukki fan yi jëm màggal gi ko sunu borom màggal ak fonk ko moo tax muy gën ci moom muy fukki fan yoo xam ne ci la aj am ci lay aj di am xanaa seytaane si xew ba tax nit ñi yëgatul na aj am na waaye ci la aj yi tàmbali bu masaa jot ñépp dañuy bàyyi seeni kër bàyyi seeni bokk bàyyi seeni ñoñ bàyyi seeni dëkk daje ca pàkk bu tedd boobee ngir sàkku fa ay xéewal waaye ngir joxe farata ji yu ñu xam ne suñu borom mën ko digal muy aj boobu masaa heure bi masaa toll màkk mbedd yépp day fees gox yépp fees hôtel yépp fees te ñépp bokk menn col bokk lu ñuy wax ñépp a wax allahu akbar kabira ñépp di bokk la di def ak taalil ñépp ànd di wër kaaba ga kàddu yi foo toll di dégg baatu sunu borom ngay dégg muy lu am solo donte nit ñi dañoo ñuul ñi weex ñi mboq ñi xonq waaye foofu doo ko xàmmeete ñépp bokk ñuy sol bokk lu ñuy wax xol yi booloo muy lu am solo wax nañ ne bu ñu tolloo foofa sunu borom day wàcce yërmaneem nag
boo malaaka yi di puukariwu ci nit ñi mel mbooloo mi baree ànd bokk wenn melo bokk wenn lamiñ seen xol yi ànd sunu borom day puukariwu ci loolee ci malaaka yi woo leen neen xool leen sama jaan yi sama jaam yi xool leen nin mel ñoom ñëpp ñu ngi fagg pënd di génne ci mbedd yi fu ne ñii jëm ñii ñëpp di daje te ñoom ñëpp li ñu yaakaar maxfirati kon nag ushidukum anni xafartu lahum jamian al ahrar minhum wal abid ndax ne malaaka yi nag ni ngeen seere ne ñi ñëpp jéggal naa leen jaam yeeg gor yi ñoo ci yem ñëpp ñu teew fii jéggal naa ñëpp bu ko defee nag malaaka ma jug am malaaka ma jug di wax ca kaw ne suñu borom dégg na seeni ñaan nangu na ko kon nag mën ngeen bu ngeen di delloo da ngeen delloo yéen ñëpp suñu borom jéggal leen kon nag bis yu am solo la ci ab jullit képp koo xam ne demoon nga Màkka defe ko noonu ba ni mu waree boo dellusee sa kër da ngay mel ni la sa waajur jure woon ci bàkkaar dara du la toppati kon am Màkka am na solo ñu ngi koy naqar lu baax nag ci xew-xew yi xaw ba ban gàllankoor jullit yi ba mënatuñ koo def ñaari at yi te ñoom ñu gàllankoor na ñoom ñi ngi def leen bëgg a def lépp bokk jullit yi yàlla xam gi mu xam ne ñëpp mënuñoo aji nag moo tax ñu may fukki fan yii ku ajiwut da nga ci mën a am loo xam ne daanaka toll na aj ndax da nga ci am lu ëpp doole jihaat kon nag nan fonk fukki fan yii di ko taxaw bu baax a baax lu mën ci jàng Alxuraan lu mën ci ay naafile ci guddi gi lu mën ci dimbale ñu fonk ko ci weer yi te fukki fan yi ñi nekk itam ci la bis bi gën ci bis yi nekk fukki fan yi moo gën ci at mi waaye bis bi gën ci at mi itam ci la nekk mu yawma arafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam afdalul ayaami yawma arafa bis bi gën ci bis yi mooy yawma arafa bis boobu nag sopp nañ lool ku ko wor juróom-ñeenti fan yëpp ko man danga koy wor koo xam ne ñàkk nga pas-pasu wor ki itam nga góorgóorlu nag ba war juróom-ñetti fan yi ak juróom-ñeenti fan yi boo mëndu booba nag juróom-ñeenti fan yi moom yow ma araf moom na nga góorgóorlu ba war ko ndax wax dëgg yàlla li ci nekk ci yu dal ëpp naa bàyyi muy jàll jeexal xutba bi nag ci sant baax a baax sëriñ Muntaxa Mbakke ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu eggale ay naalam yëpp ngi ku taxawal islaam la ku taxawal sëriñ Tuuba la bëkk démb dafa def lu am solo ci taxawal ñaari mbooloo yooyu fi ne woon ñun Hizbut Tarqiyyah ba jox leen ndigal ñu booloo àndaat muy lu am solo nag muy acte boo xam ne ñëpp ci war a xool ak signal boo xam ne ndax loolu yëmut ci Hizbut Tarqiyyah mbooloo yi ci dëkk yi ci yu murid yi dafa bari tàqale ko yooyu ci biir réew mi ak ci bitim réew foo dem rek da nga fekk ñaari mbooloo ba ñett yoo xam ne ñëpp nee na Sëñ Tuubaa la ñuy bëgg a liggéeyal ca mel na ànd bi da leen të lii sëñ bi gis ci ñii bu boole leen nag digal leen ñu booloo mboolem fu mbooloo nekk ci réew mi te ne da ngay liggéeyal sëriñ bi xamal la ndigal loola yaa ngi ci biir loola nan góorgóorlu ba boolewaat mbooloo yi te xam ne loolu mu wax rek sayt lenn li bakkan la muy ak nit ak doomu aadama lenn seytaane la te ñaar yooyu yëpp nag buñ sellalee yéene yi sellal li nekk suñ biir delloo suñ bopp ci Alxuraan ak sunna dañuy ànd yàlla wax ne yaa ayyuhallazina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum fa in tanaaza'tum fii shay'in farudduuhu ila llaahi wa rasuulihi in kuntum tu'minuuna billaahi wal yawmil aaxir yéen ñi gëm da ngeen di topp yàlla topp yonent bi ak ñi yore seeni mbir suñu kilifa yi bu ngeen amee xëccoo nag delloo war leen ci yàlla ak yonent bi sa bu ñu delloo ci yàlla ak yonent bi li ñu digal mooy wa'tasimu bi hablillaahi jamii'an wa laa tafarraqu innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum dama war a booloo jàpp ci genn buum ñun ñëpp xam ne ay bokk lan
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ab jullit ak moroomam dafa war a mel ne cër yi ci aw yaram bu loxo bi méttee ba teelaa nelaw yaram da nga du nelaw yëpp yaram yëpp koy yëg bu bët bi noppee méttee noonu bu tànk bi méttee jullit noonu la war a lu dal moroomam jullit daa war a mel ne moom ni nga xam ne lu laal cër bi yaram yëpp loo koy yëg boo dee tàngoor yaram yëppay tàngoor bu dee ñàkk nelaw gi noonu lay demee noonu la ab jullit war a mel ak moroomam kon nag nan gën a góorgóorlu lu baax ca boolewaat xol yi boole xel yi boole liggéey bi ndax ginnaaw li bëgg-bëgg bi benn la mooy liggéey sëriñ bi pas-pas benn la dana war a nag boole mébét yi boole itte yi du ko defee jàmm ji ne ñooy ca kattan gi doon gën a dool ndax aljamaatu rahma mbooloo moom suñu borom da ci wàcc yërmande fu mu toll nii nga gisee ajum bu jëlee ñëpp daje tabaski bu jëlee ñëpp daje kore bëgg suñu borom bëgg mbooloo mu daje ak màkk gi yëpp bëgg mbooloo mu daje rek la kon nag nan gën a góorgóorluwaat ci lé acte boobu nga xam ne moom la sëriñ bi def ak signal boobu ñu fu waaye nekk ci àdduna ca yar mbooloo moo xam ne di ngeen di liggéey sëriñ bi ngeen xam ne ndigal lim digal ñii kat mooy ndigal lu ñëpp nag ku ne gis ci sa bopp ca gën a boolewaat diggante yi ndax yàlla wax na wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaahumul bayyinaatu ñi nga xam ne danoo tàqalikoo tasaaroo cax am lu leer sëñ bi wax ci leer ñooñu ulaa'ika lahum azaabun aziim mbugal rek moo la ñuy day jële ci loolu allahumma aslih saata baynana wala tajhal ba'sana baynana wa alif bayna qulubina wa waxid kilmatana wajmax sufufana wansurna ala man haadana innaka ala kulli shay'in qadir nafa'ani llahu li wa lakum bi hadhihi al ayami al azima wa barik lana wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin